kenn dootu leen wet day tax sénégalais yi buñ leen doon séentu ci 20 instant bii nii 10 sax tollatoo leen fa parce que sénégalais yi xam nañ kan mooy kan xam nañu ne naxasaale ak tappale dootu fi jóg xam nañu ko mais xam nañu ne bu ñu wóoloo suñu bopp dañ fiy jëlee opportuniste yi dañ leen fiy jëlee dañ fiy jëlee ñi nga xam ne nii moom mooy seen bopp sama bopp rek dañ leen fiy jëlee incha allahu rabbi donc jàpp leen ne amoo leen xel pour dribbler ñu amoo leen xel ëppoo leen ñu xel pour teg seeni dil comme ça ñun ñu toog di xool mënul nekk amul naxtaan ñun naxtaanantuwu ñoo kenn gis nga ñun bi ñuy ñëw fii en 2024 négocier wuñu bu leen fàtte ni on n'a pas négocié avec Macky Sall sur un table négocier wuñu ak Macky Sall sur un table tooguñu waxtaan dañ doon bañ waxtaan kullukum da ngeen daan dégg ñu wax ne le président Ousmane Sonko bu mu waxtaan bu mu toog bu mu jotaay ak Macky Sall bu mu ne nangam bu mu ne sàngam segam Macky Sall moomu nag nekkoon suñu premier ennemi ci at yooyu segam moomu nga xam ne ennemi lañ ko doon xoolee massa keneen nag koo xam ne ci ñun la bokk massa koo xam ne ci ñun la bokk koo xam ne dañu ne yéeyaay àndandoon nañu xeex mais dama leen di wax rek fàttaliku leen bu baax le président Bassirou Diomaye Faye mën na bañ a yëg lii yii am nii xoolal li amoon nii mën na ko bañ a yëg ci yaramam mën na am du koy yëg ci yaramam xam ngeen lu tax yéen ñii daan génn ci mbedd mi di xeex yéen ñi daan génn di sànni yéen ñi daan génn pour ñu libérer suñu démocratie yéen ñi daan génn ci mbedd mi pour waxal askanu Sénégal est-ce que kenn ci yéen mës naa génn di sànni ak a yooxu ak a jàkkaarloog takk der yi ba gis fa Diomaye Faye jamono jooju en tant que militant passif est-ce que mës ngeen a rek taseeg moom ci mbedd mi yéen ñi nga xam ne yéen ay xeexkat yi est-ce que mësoon ngeen a taseeg moom ci mbedd mi est-ce que mës ngeen koo gis ci vidéo mu ànd ak président bu parti bu passif muy dund lu metti moom Diomaye Faye mu toog ni ko ñu bëri amee la ko amee mooy toog di ko gis à distance bu fekkee am na vidéo bu koy wane tam benn vidéo la te boobu ñun ñëpp gis nañ ko te xam nañu ko donc man je me dis que métit bi ñu doon dund ci jamono jooju bi martyr yi di wadd di daanu di faatu ci suñu ay kanam bi suñu ay frère di faatu suñu ay kanam ñii ñu leen di dóor ay bal ñuy tëdd ñii ñuy jël di rawale hôpital boobu am na ci des leaders yoo xam ne ñu ngi woon ci seen ay coin toog ñoom ñoo doon bind ñoo doon def leneen ak leneen mbir mi nag moom yomb na ku ne ak la ca yàlla séddale ku ne ak fa nga ñemee woon ak fa nga doon yem loolu la ñi nekkoon ci terrain bi terrain la leen yàlla séddee parce que ñoom kut dañuy libéré loolu la leen yàlla séddee mais am na ci ñoo xam ne la ñu mën moom mooy toog ci seen ruq ak seen coin di regarder de loin liy xew mais toog di bind wala di jëf leneen ku ci nekk ak sa participation ba nga ca def mais loolu aussi ça prouve que ku ci nekk tolloowoo ak sa moroomu doomu aadama fi ngeen yem ak fi ngeen toll ci xeex bi loolu la tolloowu leen fi ngeen yem ak fi ngeen toll ci xeex bi tolloowoo leen ko un point un trait loolu la donc li may wax ne alhamdulilah yi mbaa duñ ko mujjee subhanallah yal nañ ci sunu borom musal yal na Sénégal dëkk ci jàmm yal na Sénégal dëkk ci yiw mais Sénégal bu bëggee dëkk ci jàmm dëkk ci yiw barke alxuraan buñ fi jëlewul naxante buñ fi jëlewul nëppal buñ fi jëlewul ñàkk a wax dëgg buñ fi jëlewul xoolante bët ak bët li Ousmane Sonko di wax buñ ko fi jëlewul xoolante bët ak bët waxante dëgg amaana duñu egg fi ñu jëm amaana sul alhamdulilah yi ci subhanallah la jëm man maa ko wax parce que nag dafa yomb torop ay sénégalais xeex ba egsi ba fii jox la pouvoir ñu toog di veiller ci lépp ñu toog di veiller ci tout toog ak yaru toog ak dignité réew moo xam ne kenn gënu leen a yaru kenn gënul ëpp leen dignité kenn dàqu leen a déglu seen ay kilifa kenn gënu leen a tey ñu toog boobu ba tey pendant 2 ans di gis li fi xew lépp di gis ay martyrs yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan ci jël nguur joxe nguur ñu pare sëgg ci seeni ay dossiers pendant 2 ans ferme ñoo xam ne dañu leen a waroon a dañoo war a édifier seeni mbokk bu yàgg édifier sénégalais bu yàgg
wax leen li nga xam ne moom moo xewoon ci dossier diw ak diw ak diw ki ñu faat fii ki ñu torturé fii ki ñu nàngam pendant 2 ans et plus ñu toog di ko xaar gisuñu benn yoon bi nga xam ne foofu la ñu jëmale ci mooy lu baax pendant 2 ans ferme foo xam ne dañ leen wax ne leen bakkan rot na fa après ñu toog ne ñu déedéet pendant 2 ans yii kat da ngeen di wax muut ñu toog ngeen déglu ñu def li ñu bëgg a def loolu du am parce que nag le peuple moom moo yor baatu dëgg bi le peuple c'est lui qui décide c'est le peuple boobu di décider nag moom moo décider le soir du 24 mars moom moo décider ba fal benn nit ci kaw réew mi nañ leen waxante dëgg peuple boobu nag xeex ba egsi bi fii boo ko bëggee yow muur ay bëtam ne ko da ngay toog man noot la def li ma bëgg a def kooku du sotti ma leen di wax ne leen nag wax ji mooy buñ ñu ko waxee buñ ñu ko waxul ñun duñu ay dof ay nit njaay lañu te xel lañu yor di analyser mooy entre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye y a quelque chose dafa am jote te jote yii wax nañ leen ko waxati leen ko ci plateau yi ça ne date pas d'aujourd'hui ça date de longtemps loolu la ñu gis te loolu kenn duñu ko teree analyser nañu nekkat lii kat mooy li ñu gis lii mooy li ñu sentir parce que gis nañu ay fait nee naa leen ñun ci ay jëf la ñu suivre ba xam ne y'a problème ñoom ñu bëgg a suivre ci ay tappale ba ne ñu du non y'a pas problème ñun ci ay jëf la ñu suivre ñun kenn toogul defal ñu communiquer nenu waaw jote am na wala nangam ak sàngam ñun ñoo toog di réfléchir ba xam ne jote am na ñu koy nduumandaa di ko ruumandaa ba affaire bi egsi ba fii kenn sañatul bañ ñoom ñëpp ñu nangu kenn sañatul bañ mais boo leen demee bay bañ nag da ngeen di bañ dëgg wala boo leen demee bay nangu ngeen nangu dëgg nangu bi mooy ma ñëw ci ki nga xam ne moom mooy le président de la république actuelle di le président Bassirou Diomaye Faye gis nañu li nga xam ne moom mooy information yi génnee tukkee démb ci jàkkaarloom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bureau politique muy BPN bu Pastef seen gisee nee nañu moom le président de la république daf ni xamagul ndax dina fekke 2029 xamu ko moo tax du addu ci ay 2e mandat am nga ci droit am nga ci plein droit nangul nañ la ko mais am nañ tamit ñun droit ne la même su fekkee ni doo wax ci fii ak 2029 ndax xamoo ndax di nga ko fekke ñun ñi fekke jamono jii nii gis nañu ñuy dérouler ab plan boo xam ne dafa jëm 2029 te wàccu la plan bi ñuy dérouler mu jëm ci ay politique mu jëm ci ay élection mu jëm ci ay échéances politiques yoo xam ne ñu ngi ko dëgmal mooy ñu taxawal ak coalition politique boo xam ne dañ koo dippee yow sa tur muy coalition Diomaye président am koo xam ne nee na moom nañ ko tabb bees mu nekk ca bopp ba mais mi ngi déroulé même su fekkente ne yow doo ñu jox lu palpable lu ñu mën a téye que ndax xamoo ndax di nga fekk 2029 oui ou non mais gis nañu que liy déroulé moom ñun ci loolu lañu yóbbu ñun tamit suñu xel kenn moomu ko yaa moom sa réponse moom sa bopp mais suñu xel ñun tam kenn moomu ko li ñuy xalaat ñun di ko mbalax ñun tam kenn moomu ko mooy yaa lees waxul am na luñ ñu waxul am na loo ñu waxul ci mbir mi ndax bu fekkonte ne amul benn plan boo xam ne bëgg nga koo dérouler kenn du bind ci turu Diomaye président tey jii information yi ñuy gis mu ciy génn yëpp di ci génn ba suñuy jonn yàllaay tey dañ lay waxante dëgg information yi di rot nii ba boobu ba tey ba léegi nii bi ngeen di xoolaat information yi yéen a ngi gis comme quoi waa Diomaye président ña ngay dérouler ca bopp ba Mimi Touré di massifier comme pas possible ña ngay teg seen plan bay ut ko ñu jox plan de communication digitale ak yeneen ñu ngi wëy di jël ay coalition ak i mouvement donte ne tekkiwuñu dara ci réew mi ña ngay jël di boole seen doole di xool naka la ñuy def pour jéem a laa samp kon bu ñu toogee ñun di la laaj bureau politique bi ñëw di la laaj nga ne xamagoo ndax di nga fekke 2029 ñaari wax yu waroo la ñaari wax yoo xam ne bii dafa jaar nii bii jaar nii ñun nag bi ñu ci neex la ñuy tànn ñu gëm ko parce que du ñu ay dof kenn duñu rouler ci farine bi danoo fekkeeti te lu ñu fekke dafa soriwut
fekkee dafa sonul ñun soxlawuñu ku ñu wax yow da ngay jëf rek ñu gis te dama ni baatu dëgg dafa ànd ak jëf jëfi dëgg tamit dafa ànd ngay def nit ñi di gis ñun waxuñu li ngay wax mais li ñu jëf gi lañu wax ci jëf gi ni mu toll lañu wax gis nañu politiquement am luy déroulé ci sa tur mais su ma jógee ci loolu ma ñëw nag ci Ousmane Sonko daj dëpp gi mooy su ma jógee ci loolu leneen li mooy li tey seen xel bokkul ci yéen képp koo xam ne yaa ngi wax ci Ousmane Sonko lu bon képp koo xam ne yaa ngi wax ci Ousmane Sonko lu safaanu képp koo xam ne yaa ngi yàq Ousmane Sonko mbelengaan yow la ngay am moom mooy dem justice ñu bàyyi la sa dossier diisut sa nangam sa sang après nga dem ñibbi wala yéen seetlu woo leen sotli woo leen wala ngeen koo ñemewut a wax alors que waxuma la des opposants yu taxaw di tuumaan Ousmane Sonko di ko yàq musiba di ko yàq mbelengaan di ko saaga di ko wax lu ne ñii dañuy dem ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër dara du leen ci fekk ñii dem ñu takka leen bracelet électronique ñi ci des lii ñi ci des laa kuñ ci tëj sax dañ lay tëj benn 1 mois bala nga ñibbi alors que njabootu Ousmane Sonko ci jamono jooju ñu ngi leen di tëj ba damm ci caabi ji ña ngay passé des journées et des journées ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy kaso yi parce que lan dafa am benn ancien président boo xam ne dañu ko wax nangoo dañu ko wax sàngam te ma ne man kullukum président ku fi mënti jaar ci àdduna révolution bi Ousmane Sonko jiite ñun moom la ñu gën a gis parce que dafa xuus mu lëndëm mu xuus jàll dafa lëndëm mu ne ñëw leen ma gunge leen ngeen dem en ce moment mu am ñoo xam ne c'est des gens yoo xam ne dañuy woote woon ni Diomaye président la ñu bokk te Diomaye président ki nga xam ne moom moo ko jiite ka ca turam nekk moom ma ngay wax ni di ko réclamer di wax ni Diomaye président ba bind ab communiqué génne di wax ni Diomaye président moom moo ko jiite alors que Diomaye président boobu am na fa des gens yoo xam ne dañuy génn di yàq mbelengaan ki nga xam ne moom mooy le premier ministre actuel mi nga xam ne nee nañ c'est un frère mi nga xam ne nee nañu moo ko fol fi mu nekk tey dañuy génn di ko yekk mbelengaan te dara fekku leen ci alors que moom moomu nekkat di réclamé wu ne moo jiite Diomaye président mënoon naa génn wax ak ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu di ko jàppal tànk ba pare di yàq musiba keneen ki loolu lépp mooy utiliser suñu xel xam ne kenn dootuñu bërëng ci farine bi xam ne lépp lu fi tegu dañuy xam ne lii moo fi tegu soit dañ koy gëm di ko wax wala ñu bañ koo gëm di wax leneen te nit ñi dinañu xam li tax ñuy wax ak li tax ñuy def nañ ko waxante te dee nit ñi ñooñu gën a xam li ñuy wax ak li ñuy def da ngay toog fii di wax am ku toog la ngay analyser mu analyser lu ko raw toog ferenkulaay ci jàpp ñàmburam kon nit ñi dofuñu waaju ñoo dof donc Ousmane Sonko di un révolutionnaire boo xam ne kenn dootu ko natable te dama leen ne ci révolution ci àdduna bi dem leen ngeen jàngi ngeen xooliwaat histoire dee leen dugg ci internet bi ngeen di xooli histoire xooleen Lumumba na fa mu mujjee Mamadou Dia dama koo jëlale ndax Sénégal la bokk xool leen Sankara fi mu mujjee xool leen Madiba Mandela fi mu mujjee xool leen keneen ak keneen fi mu mujjee sacrifice dañ leen a sacrifier dañu leen a def naka sudul noonu